di jaay ngay wër di jaay ndax lax mel na laxoo mel ni que ku dëkk kër Mbay Gay Fay ca lax ga ca lax gu metti ga lax ga fay biram penda waagaan dugu waagaan xandis waagaan kumba saññaan barke alxuraan maam yaa man ñëpp yaa ko doole léegi nag xam na la ñuy def yaay tànn ko ñi dañ may tasal leera koor yi ñi dañuy yooyee xabaan yooyu nga yóbbu fa la jëm li woykat bi naan sama noon yi ñu ngi dee ñoom ñu ngi dee sama noon yi ñu ngi dee ñoom ñu ngi dee xool ngi dagg ba pare temps yi damaa retenir xool leen ni ma jekkee yee xool leen ni ma jekkee ba pare man damaa mën a sañse maam dangaa jongo ma nag man damaa mën a sañse ba pare damaa monte ans te ans du feeñ man maa koy jaay ba pare man damaa mën a sañse moi je mën a sañse xool leen li ma sol ba pare ans yi ma monte xool leen ko ans yi maa koy jaay ba pare xool leen ma man damaa mën a sañse man lu rafet laay sol waaye dafa am xale yoo xam ne ñoom duñu sol lu rafet ñoom ji ñu fëgg jaay am nañu xaalis de danoo nay sa téléphone bi il est sonné. du ma wuyu kenn ma. lu tax ma sonal la. waaw yoro noo def léegi yow ma bàyyi la nga waxtaan ak sénégalais yi rek nga wax ak ñoom pour xale yi xam la un peu. ma jox la yow baam mi loo bëgg nag yow baam mi danga maa bëgg a miraas ci li ma jot a yor. nee na nga jox ko mu jël nii. baam bi ah. nee ko ay ñaar fukk laa mën a may de. ma xool daa mel ne yor naa fanweer. fanweer ngay ndékkee. baam mi nag soo ma bëggee dangay nangoo ndékkee fanweer ndax man 100 francs laay ndékkee. soo ma bëggee nangu la ndékkee fanweer ndax man 100 francs laay ndékkee. barke yonent bi. léegi nag expliqué bu Sénégalais yi ni nga daan doxee danga daan dox ba feebar. maam tey bi ma xëyee suba sangu ba set jongo ma barke Serigne Touba seetu. waaw bu ma seetoo xool sama bopp. loolu njëkkee tey da ngay wax démb ba pare. da ngay wax. ma wax démb. ba pare. da ngaa wax bëgg ma wax démb. ba pare sa seex na daa mel ni wérul ba pare waxa sa jaar da jaar. ngay commencé ba nga jugee dëkk ba ñëw ëmb ba nga yoroon. ëmb ba ak ginaar gu fonk ga. ba may jugee Touba di ñëw. waaw ba jugee Daara ja Koupantoum xam nga damaa dawoon man bi ma njëkkee. nga ne ko ba ma jugee Koupantoum mooy côté Tamba bi yoon ba boo avant ngay egg Misra. foofu laa njëkkee. ba ma jugee Koupantoum. ba ma jugee Koupantoum di ñëw. pare kii présenté ko réew mi dina metti ne ndax wérul bu baax. wéru ma maam damaa bëgg nga def ma nit. ba waxal. maa ngi commencé doon. nee leen ba nga ambulant ni nga doon doxee ba. ambulant fan damay commencé démb laay jógee ba ma jógee Koupantoum di ñëw. jox ko saa bi ma mélange. sonn amoon na yuñ tegoon fii rek. bàyyi ma jàmbal ko. jàmbal ko. saa ko sa acca kii wala waxal. barke Serigne Saliou maam Koupantoum laa jógee gàddu sama ëmb wàcc. sam papa nar maa delloowaat. ñu waxtaan ba mu baal ma. ñu fas yéene maa nag indi Ndakaaru ma liggéey si gàddu sama ëmb. làq sa cere. di fas yéene ñëw liggéey si. barke Serigne Saliou sonn lool. maam damaa sonn. bi la lay def saa. maam am na un jour Mbour xam nga Mbour jaar naa fa. waaw Mbour. jaar naa Mbour coose. sa kër Sëñ Saliou Pakoo. waaw. fa laa jaar ba ma fa jaaree. benn jour ñu génn ñu ay guddi googu ni ma sonn. ci ay tabax lañ fanaan ba bës set. tabax barke borom daaru ay tabax lañ fanaan ba bës set. ma sonn ñàkk ma def Mbour 3 ans maam def naa fa 3 ans 40 000 laa liggéey ñetti at. ñu waatal. barke Cheikh Béthio 3 ans Mbour def naa fa ñetti at. loolu liggéey. ambulant ay dama doon dem ci su ma demee dem ci tefes su ma demee tefes yenu sama polub jën ñëw yàq ko ñu fay ma fukk ak juróom. ñetti at laa ko liggéey am 45 000. te ñetti at yëpp ñibbiwu ma. ñetti at. 3 ans laa liggéey am 45 000. fii nga xëy benn bis. fii ma xëy am 300 000. benn xëy loolu yàlla rek ko man ak maam Ndiaye. taalibe Serigne Fallou. mais ba nga jógee foofu ñetti at yi. ba ma jógee foofu yàlla dogal ma toog fa ñetti at am 45 000
bi may dem yàlla daa tombateeg màggal xam nga màggal daa bëri fare may ñëw gàddu ab saak sama yaay naan ma xam naa di ren moom màggal gi moo koy màggal ñëpp di ma xaar boobu 45000 laa dajale nga ñëw ak ci saa ma ñëw ci la passe 10 000 de mu des 35000 ma jënd ca sëri ca mbuusu orange ak mbuusu mbango daanaka daal bi may egg si 25000 la ci des ma indi toog te war a màggal te war a màggal suñ kër war a jënd nag ñu war a jënd ay affaire soble seeg yooyu man li ma dese rek xam naa ne buñ ci jëndee mburum ndékki rek mu jeex li ma dese man bi ma defee ñetti at mbuur li ma dese bu ma ci jëndee mburum ndékki mu jeex ma ñëw reporté ñëpp naan ma seex ñëw na xam nga damaa bëri tiitar nag nga sañse ma sañse ba mel ne àdduna ñëw toog mel na kuy jóge Paris sama yaay naan ma xam naa tey ren di màggal gi di ma jëlu kayam di bind naan ma waaw boobu maa ne tekki rek mu jëlu kayam di bind naan bitigu Daawuda leb naa fa jël naa fa ay 25 canettes yooyu ma ne ma sëgg rek 25 canettes ba nga ko tudde rek sama yaay bi nga koy tudd maa nga naan ko yaay mburum ndekki mi ñaata la bi muy tudd 25 canettes maa nga naan ko yaay waxal mburum ndekki mi ñaata la ma teel koo fay sama yaay naan ma 25 canettes yi te 25 canettes suñ kër day bëri gan 25 canettes bu ñu defee aller rek duñ def retour day jeex sama yaay jël 25 canettes ñu jóge ca 25 canettes ya ceeb ba ñëw sama yaay daal lim calculer yëpp xam nga 3 ans daa rëy foog na ne am na àdduna ak la ci biir sama yaay ne ma loo dese ma ne ko yaay di barke Cheikh Béthio 15000 laa dese 15350 ma torox sama yaay xët na barke Serigne Sall dóor ma ne ma Cheikh gàccaam nga ma de lii fu ñu koy waxee ma ne ko muñ rek mais sama yaay li ko gën a neex ci àdduna maam barki dem bi ma ko woowee ne ko yaay may naa la fukki junni musuma koo may fukki junni waata barke Serigne Sall musuma may sama yaay fukki junni ba ma juddoo ba léegi musuma koo may fukki junni ndeysaan da te yàgg ngaa taaba ba sonta amoo bi ma fa jógee defaat naa Ndakaaru gi 8 ans yoo xam ne ni 17500 laa liggéey 17500 barke Serigne Sall guddi jour bi may ñëw fii nii li ma dese woon ci bagage matut 3000 17500 8 ans yi ma defaat Ndakaaru yëpp 17500 laa liggéey 8 ans nga def Ndakaaru bi ma defee 3 ans fee liggéey fa 47000 nangam 8 ans laa def Ndakaaru man damaa gënoon a arrière am 17500 allo barke Cheikh Béthio moo tax maam faaw nga gudd fan yow yaa ma tàqaleeg ñàkk mbaadu yaa ma tàqaleeg ñàkk yaa tax ku ma gis bëgg ma mbaadu dëkk bi yaa ko yëngal ni musuma sol dàll bu baax maam sa barke tax ma solu di sañ ci xale yëpp bëgg ma li ma sol lépp a cher te damay sañse chaque jour damay sañse na la jaaykatu yére yi nag solal dañ may solal maam xanaa gisoo démb ensemble bi ma sol dugal ko ci sama TikTok bërki démb laa am TikTok xoolal compte bi maam xoolal ma compte bi am naa 5000 fi mu ne am na 5000 te yow laa dugal de ba léegi dugalaguma sama bopp xoolal ma li yaa ngi dëbb géej barke Seydina Mouhamed déglu gis naa ko dem barke alxuraan àdduna ñëpp bëgg ma ñëpp kontaan ñu naan ma doo wor gis nga léegi eggale maam 17500 yi ma mujjee liggéey mooy 8 ans yi ma def Ndakaaru liggéey 17500 barke Seydina Mouhamed nga liggéey 17500 waaw barki démb ma ñëw fi yóbbante sama yaay fukki junni moo tax ba démb sama yaay bi ma ko seetee Kër Massar maam dalaa ñaanal ba rangooñam tuuru sama yaay ñaari yoon rek la rangooñam mos a tuuru ci àdduna mooy jour bi ma ñàkkee sam papa ak démb billaa wallaay kon maam yow faaw nga yàgg fi ndeysaan gudd fan amit teranga man bu ma daan xëy ni ma daan mel ñëpp ko daan gis maylus laa daan sol teg ci sama kilo ndax dafa am nu may mel may leen ko koor maam day am nu may mel dama daan booy man musuma dox 3 minutes te booyu ma toog naa ñeenti fan booyu ma loolu rek dama la ciy sant sama gom gee ma jënd mi ngi nëpp gom bi mbaadu mi ngi nëpp gom bi ma jël waaw maam keroog bi nga ne xale bi dama ko kii géejawaay maam ñëpp yaakaar na ne am naa ko barke borom Touba ñi naan ma Cheikh yow kon da ngay làq sa bopp musuma am doom maam leeralal leen ko nag musuma am doom ndax li ma yor ba ma amee 7 ans laa ci gëj a xam dara li ma yàlla suñ borom dénk ma yor ko
mu ne ci man nekk ci suuf ba ma amee 7 ans laa gëj a xam ci loolu dara nam toloon ca ba ma amee 7 ans ba léegi noonu la tol kon xam nga ne kon loolu du gonfale. sëriñ yi génn di wax ci man nañ la faj. ñi nekk di tuul naan Maam Ndiaye nangam faj leen ma su ngeen doonee jinne rek faj leen ma dara mënuma ko maa ngi nii li ma yor moo raw pataas daa tàpp ba lax dara yoruma ko maam maa ngi nii nan ma faj nag. nañ la faj nan ma faj ndax dama bëgg am jabar maam. sëriñ si génn di wax ci man nee leen bu dee mën ngeen rek nañ la faj. waaw ñoom laay wax ni ñu ngi may dégg. ba pare am na benn sëriñ bu baax bu génn wax ci ñun ñaar. waaw lu ma mu ne Maam Ndiaye nit ñaa ngi génn di wax ci moom ñii di ko xeex am na ambulant bu dox ba sonn mu jàppale ko teg ko ci palaasam. bis ki ni tey ku def dara Maam Ndiaye dinaa jàkkaarloog yow wax ak yow ci baatin ak ci zaahir ndax ambulant boobu mu jàppale moo ko ambulant bi sama bakkan laa teg benn sëriñ. barke Sëñ Touba Mbacke kooku yàlla na jàmmam yàgg. waaye sëriñ si génn naan dinaa feebar ak dinaa ñooñu ay dur. waaye maam yow dara du la jot yow maam bu la ñëpp bàyyee sëñ Fallou teel la. waaw kay man sëñ Fallou rek laa. Fallou Awa Bousso bu la ñëpp bàyyee rek mu sëriñ boobu nag nañu lijjanti numéro am. xaaral ku ba jalaa ko envoyé woon. sëriñ ba woo leen ko. ana téléphone bu ndaw bi. xaar leen kaay leen ma wan leen ko sëriñ bi déedéet téléphone bu ndaw bi sa whatsapp bi fu mu nekk. man maa la mujjee envoyé xaaral ma wan leen sëriñ bi lu mu wax xaale ma wan leen ko sëriñ bi daa wax nee na moom talut ay internet nee na bëkk néegam yi ñoo gis kii bi ñoo wan ko nee na mu ne kii nit ku baax la parce que mënuma comprendre kuy dimbali doomu aadama kii dimbali doomu aadama ana mu kumba. xoolal sa whatsapp am Babacar xam nga kaa soit. non man lii ma ko envoyé yàggul. sëriñ bi daal di wax loolu bi mu waxee loolu daan ne ma ne ko yow de yaa ma gën a sëriñ yi génn di wax ci man lu ñaaw moo ngi nii xoolal sëriñ baa ngi nii. sëriñ baa ngi nii moom la kay waaw lu tax ñëwul. danga koy pousse maam Talla danga koy pousse moom léegi nga ne appel yi moo billaahi maa ngi nii de maam dégg nga nii jël na ambulant man ba teg ko ci boppam ki ñëpp doon daw mu jël ko tee ko. sëriñ baa ngi nii. sëriñ bi moom xam naa ne ku baax. déglu leen sëriñ bi. kii de sa waa ji sax la teg ci ginnaaw. déglul. ñëwati naa këram waaye sëñ bi dafa mel ni àll da koo jàpp tey. déglu leen ma sëñ bi ma ne ko Mbacke mënuma ñëwoon nga seet si ma suma kër ma am lu ma la wax ma ñëw ñu am lu ñu waxtaane maa ak moom mënuma dama ci bëgg a def vidéo kon sëriñ bi si bisimilah maraate peuple yow la ñëpp di topp lan moo xew ci réew mi tey ba tax nga wooroon. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki réew mi auzu billahi mina seytaani rajim lay wax bismillahi rahmaani rahim waaw vidéo tey bi nag li ko waral lu dara jënd jëmb rek ñu wax Maam Ndiaye Savon xaw ma ko sax dama koy dégg mosu ñoo déggante téléphone sax bay gisante waaye yàlla dafa dogal tey sama bëgg nekk bi moom mi nga xamee ne mooy faral di siiwul yooyu moo yor sama wàllu yooyu yëpp la jëm ci internet bi mooy jékki-jékki tey ñëw indil ma benn direct bu ma sëñ bi def xoolal kii. waaw. ma xool ko muy jëmm joo xamee ni yàgg naa wër yor am jaay di jaay ba sonn mu te jaay ku ñu wax Maam Ndiaye sax mooy jël ko teg ko ci wetam di ko defal ab direct di koy jaayal ba li mu yoroon lépp jeex kon sëñ bi yow loolu def aal kon loolu def ma aal joo xam ne ma xam ne xool bu rafet boobu nit di ko def jafe na lool ci réew mi ci laa gëm ni kii sëñ Fallou mi mu woote bi ni ci moom te man sama lépp Cheikh Mouhamadou Fadilou mi la képp koo xam ne bëgg naa ko rek man bëgg naa kon Maam Ndiaye Savon defaluma la musuma koo gis musuñoo déggal ca téléphone mais sopp gi mu sopp sëñ Fall ak lu baax li muy def loolu man ci laa ko soppee vidéo bi dama jël koy yaatal ko bis na ka tey danaa dogal ci Cheikh Mouhamadou Fadilou képp koo xam ne yëkkati nga ay kàddu yu ñaaw di ko wax Maam Ndiaye Savon dama fu ma toog laay toog duma la te kenn dootu la déggati dama lay daal di fay te Maam Ndiaye Savon bis na ka tey danaa ko def mu di jàng képp koo xam ne yaa ngi fii ci réew mi di jaay li muy jaay noo la ci ëpp tur mu la ci ëpp kàddu mu la ci gën a fes mais sëñ bi dugg nga ci diggante boo xam ne tey baa du la def guerre da la guerre ma ne képp ku ma guerre képp ku ma woo ci guerre woo nga sëñ Fallou ci guerre man sama lépp sëñ
man déjà man sëriñ yi si internet bi di wax gëmuma leen ndax sëriñ bu mën dëgg du toog ci internet di wax sëriñ bu mën dëgg amul jotu internet parce que neew naa la dara nit boo ko gisalee dara sax yow waroo toog ci internet di wax danga kaa war a woo téléphone li jënti numéro ndax sama numéro ci internet bi ne ma saraxel li waaye bëgg bër taxaw di wax ci Mame Ndiaye Savon lu ñaaw dégg ngeen kii lim leen wax xamuma ko xamaanuma ko mais dégg nga lu rafet li mu wax lu jekk li mu wax lu seede yu rafet yi mu wax parce que li mu gis rek moom la wax lii mooy sëriñ boo gisee lu ñaaw loo xam ne dafa war a dal sa moroomu jullit te nga mën cee ñaan yàlla dimbali ko ci ba du ko dal danga kaa war a ñaanal yàlla sunu borom wala nga woo ko defloo ko ay sarax ba loolu bu ko dal waaye taxaw ci internet Mame Ndiaye dina yalwaani yow yi ba ma yàlla di sàq dalaa teg ne la man dama yalwaani fan nga teg li nga wax foo ko teg dama amul sa jot nag dafa am lu ma la rusee waaye su ma amul woon lu ma la rusee naa la directal ba nga xam ni yow mënoo tus keneen ki nee na Mame Ndiaye Savon dinañ ko tëj kaso yéen a bon yéen a ñaaw làmmin yéen a seet ku gore ngeen di teg ci deram lu ñaaw yéen bu ngeen bëggee di wut ay client wutee leen ko ci neneen mën nga ko wutee ci neneen mais pas nga yàq doomu jàmbur wala ngay wax naka sudul noonu arrêtez-vous mënoo leen dara dégg ngeen kii li mu wax kii nag yoruma numéro am xamuma ko te moom musul taxaw ne maa tax ngay tax boo goree war na ko yàqal kon sëñ Fallou moo tax ngeen di tax kon Mame Ndiaye Savon kii man xam nga fu ma jaar nii ba tax ma koy wane nii Serigne Fallou Mamadou Fadal la ma jaar man nee naa la boo may nax sax jaarale ko ci Alaaji Fallou Mbàkke man Serigne Fallou rek a ma ñor man dara ñoruma ci àddina su ma sante yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur teguma ko kenn ci àddina ku dul Alaaji Fallou Mbàkke moom rek a ma ñor ba tax na moom laay kalaame kii foofu la ma jaar ne ne moom ay mbiram tegu ko ci kenn ku dul Mamadou Fadal yoruma numéro am ku yor paasam dugg ci nga jël numéro xaw ma fu mu dëkk xaw ma fu mu juddoo xaw ma fu mu yor mais lu rafet lii mu wax ci man moo tax ma koy seedeel ma ne di ko wax te li mu wax dafa ne moom ku geer ak moom Mamadou Fadal la yaakaar te man it ku geer ak man Mamadou Fadal laa yaakaar Serigne Fallou rek laay ruusee doomu aadama mais amul kuy taxaw ci àddina ma di la faale dem leen ngeen jàngi jiwaat xam-xam mais toog ci internet gis ki gën a am buzz nga taxaw di wax ci moom lu ñaaw lan la lay apporter dara lu dul xol bu dal yéen ñi nekk di direct bari na ñooñu li leen war a dal suba est-ce que wax nga leen ko kon lu tax ngeen bëgg ma man yéene ma lu bon moo tax internet gàllaaj buñ ma fi yónnee duma ko jël ndax mën nanoo jël gàllaaj bu bon jox la ko nga utiliser ko la ñu wax dal la parce que ñoom ñoo la ko def ñu tegaat la ci internet bi faj la ni ñoom ba nga feebaree ñoom ñoo la faj ci ay duuli neen arrêtez-vous bàyyi leen ay wax xam-xam kenn du toog ci internet di ko wax danga koy jàng mën ko ñi mën dëgg taluñu internet am na ñu mën yoo xam ne ay sëriñ la ñu ngi ci internet bi waaye bu ñu génnee wax balaa ñuy génnaat yàllaa xam ñoom ñëpp laay suivre mais ñi nga gis ñu féetewu ci internet bi di wax mënuñu dara xamuñu dara. yi kii waguñu ko jaxasee guñ ko maam ñu jaxase. yoroo dangaa baax ma wax baax kam ñu jaxase wala. yow kon tey banque nga de bay ñaan ndékki mosoo maa ñaan ndékki nag ba ma la xamee ba tey tey yoroo de nga bay ñaan ndékki ma siwal la. non fii xaaral dama tey dañoo am système bu bees moo tax gaa mi bàyyi. andi léegi ñu ñëwaat ci gaamu 10 000 yi dafa jeexoon léegi indiwaat nañ indi gaami 10 000 yi lañ leen di ràccal defaral leen ko ba mu baax gaami yoo leen jaxasewul nag bu leen ko defal nit ñi dama leen a dig tey ay kii defar ma chérie noo def yaa ngi ci jàmm ci loo nekk ça va yaa ngi ci jàmm moo ngi nii lee de koor lañ lay defaral la ci piling Mame Diarra yow nit sax di nga ko gisal lu bon ci internet nga lijjanti numéro ba am ko nga woo ko ni ko diw ba mu ne la ah yow yiw nga ci am ah man de gis naa lii ak lii saraxel lii ak lii boo ko saraxee yàlla dina la musal mais yow toog ci plein internet di wax ci doomu jàmm loo xam ne yow méngoowul sax li nga jàng ragal leen yàlla maam am ñett yi day dem ci dafa gis ragal leen yàlla sunu borom ragal leen yàlla ba muy sàq doomu aadama da leen a woo mën ngeen a am xam-xam mais seen xam-xam yëpp da ngeen koo yàq ndax internet
ku mën du toog ci internet daa fees kay. ku mën du sëriñ bu mën du toog ci internet wala 10 000 dafa nekk promo ku mën du nekk ci internet jox leen ma beneen piling diw yi jeex na jox ma beneen piling bu mag abal leen ma piling man de ku ma def noonu yaa ma rey am na ci benn sëriñ boo xam ni moom damaa fàtte te muy defar jaaro yi damaa fàtte lu mu tudd te muy defar jaaro yi moom dafa mën moom bu gisee ci yow dara dalay woo téléphone te day nekk ci internet dalay woo ne la maam nga ne ko nga mu ne la saraxeel lii ak lii ak lii am na luy waaj a ñëw mais boo saraxee lii ak lii da koy fànk man loolu laa xam mais yow bëgg a jaay sa internet toog ci internet bi naan waaw kii lii dina ko dal dina dem bay yalwaani Mame Ndiaye Savon dina feebar dina dem te heure bu ñu xëyee gis ci yow lu baax. ragal leen yàlla sunu alxuraanu karim yi yàlla da koo wàcce pour ñu ciy jaamu yàlla bàyyi leen ay wax kenn gëmatul benn sëriñ te mënta am nañu mën ñu nekk ci internet sëñ Mara Niass dafa mën sëñ Mara Niass man sëñ Mara Niass dama koy wax chaque jour bu toogee ci internet lu mu wax takk leen téere day am te mënta xolal soo ko gisee tey ci internet balaa nga kaa gisaat yàllaay xam maam kii gàmmu déwén la bëgg daay ñëw day jënd boppam. waaw man ku ma laal laaki wallaay dañ nga xamul ni rab nga rek. man boo ma xoolee naturellement rek xam ne du ma nitu kase tooy na dëkk yëpp. nitu kase maa nitu kase ko mën de. xaar mu defal la. mais ñooñu li coo chaque jour ñuy gis maam li muy def ci lu baax. déedéet mais loolu yàlla mënu ko sax déedéet maam. yàlla dafa sàq doomu aadama pour muy defal nit lu baax sëñ Mara Niass boo ko gisee ci internet balaa nga koo gisaat yàllaa xam te lu mu génn wax takkal téere day am man loolu laa bëgg soo gisee tey dara loo xam ne dalaa metti wala nga gis ni Mame Ndiaye Savon dafa war a feebar da nga war a jël sa téléphone woo ko ne ko Mame Ndiaye mu ne la ah nga ne ko lii dina la dal mais saraxel li lii dina la ci fànkal yàlla dina la ci defal sutura mais toog ci internet bi bëgg buzz teg doomu jàmbur naan dina feebar dina yalwaane ba ma yàlla di may dalaa woo bu ma yàlla di may dalaa woo di ma yàlla di sàq dalaa woo bu ma waree dugg kaso damay dugg kaso Serigne Touba Ahmadou Khadim moo ma gën a fort te dugg na kaso su ma waree dugg kaso man damay dugg kaso doo fa dugg sax barki Seydina Muhammad su ma waree feebar damay xam ni yàllaa ko bindoon ni dama war a feebar mais yow ci internet bi nga nekk sëriñ nga gisal nga Mame Ndiaye Savon dara Mame Ndiaye numéro mi ngi partout daal man woo ko allo Mame Ndiaye ça va noo def ah man de gisal naa la léegi du ma génn ci internet nag di ko wax damaa bëgg nga saraxe li barki Seydina Muhammad boo ma ko defalee soo paree yow ma fay la xam nga la laa lay fayee damay toog ci internet bi waxal la lu baax ne sëriñ diw ba mu gisee lii ci man daa génn ne ma lii ak lii ak lii ak lii ak lii moo ma defal lii bu ko defee nit ñi jël sa numéro bu ñu amee sarax bu ñu war a digal wala lu ñu war a xool seen yaram ñëw ci yow mais nga toog ci internet bi di yàq Mame Ndiaye naan dafa war a feebar dafa war a dee ba ma yàlla di sàq dangaa taxaw arrêté leen ngeen bàyyi seen wax ju bon xalima bi ñu leen jàngalee yàlla def ci lu bon yàlla ngeen di ñaan yàlla sunu borom yàlla seen borom may leen man yàlla moo ma may moo ma def nii ma def Serigne Fallou laa yaakaar ale agrotour diñ leen am leen fulla am leen personnalité da ngeen di wax sax nit ñi dugg ci commentaire yi di leen reetaan di leen kokkale parce que xam nañ ni li ngeen di wax tegoo leen ko fen te yàlla mën na am yàlla may na leen ay xam-xam mais da ngeen di foowee seeni xam-xam fa ñaaw ñu soxor rek kii xamuma ko mais xam nga fan la ma jaar Serigne Fallou Mbacké moom laa yaakaar moo ngi ne sama ginnaaw soo jàddee ne mi ngi waat ne le Serigne Serigne Fallou laay jàkkaarloo sama kër yaay Serigne Fallou dafa mel ni studio la fa am. billaahi waaw vraiment kon kenn yow loolu rek doy na. man Mamadou Fadal rek laa yaakaar. Serigne Fallou rek doy na Fallou aw bu so rek. alxuraan bàyyi Serigne Abdou Karim moom laa yaakaar. maami Serigne su ma amee dara lu ma metti léegi damay julli ñaan yàlla su ma ñaanee yàlla julli ci yonent bi samay ñaari waajur ñaanal na ma sama aajo bu fajoo ak bu fajuwul damay taal sama oto dem Touba dem ba jàkkaarloog Alaaji Fallou Mbacké ñaan ko sama soxla mu may ma ko tawat bi ne ci man dañ Serigne Fallou laa yaakaar gàmbu 10 000 bi nag lu waxtaan bi neex da leen ko bàyyi xel moo nekk nii
dañ la ciy doon dañuy yokk dosage. waaw léegi montre bi nga ma wax dafa naa la moom. xoolaat leen seen jàng ak li ñu leen jàngal ngeen bañ boo leen gisatee ci nit dara sëriñ dëgg su gisee si nit dara da kay woo téléphone Mame Ndiaye ku taxaw ci àdduna ne yorul sama numéro waxul dëgg soo ma jotee boo ma jotul koo jot nee ko na saraxe wala nga bàyyi ko numéro bi ne ko bu ñëwee na ma woo wa am na sarax yu ma war a génne ma génne sarax yooyu gënul nga toog ci internet bi naan dina yalwaani daa jëfru mel ni man dama am maamu dëmm wala dama am maamu vampire bay jëfru xam man su ma jëfroo yow moomu laay jël togg la ton laa lay togg wut mburu mu tàng jël laal ca mayonnaise def ca tuuti kaani jëxëm-jëxëmee daggal ci bëgg a tekki daggal ci bëgg a tekki mi ngi nii toog ton laa lay togg ton jëfru ma am maamu dëmm bay jëfru moom ñooñu rek ñooy dëmm yi ñoom dong ñooy dëmm yi ñoom ñooñ di wax dëmm ñoom ñooy dëmm yi naan dafa jëf yaa jëf bàyyi ragal yàlla moom alalu Sëñ Fallu nga ku ko xam doo sonn alalu Alaaji Fallu laa ku ànd ak Sëñ Fallu doo bu la neexee nu la neex defal Sëñ Fallu lay teel boppam